والصلاة والسلام على أشرف خلق الله مولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين وأهل بيته وأصحابه الخيارة الميامين ورضي الله عن خليفة رسول الله مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني وعن وارث سرهما مولانا شيخ الإسلام وبركة لنا حاج إبراهيم بن الحاج عبد الله نياس الكولخي يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتأتي في نصرة تأتي لنا بسفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di leen di jéggalu di leen di jéggal di ñaan yàlla ñu yàlla boole jéggal di waxee kàddu al uxwatu fillahi muy daayira boo xam ne Mawlaaya Cheikh Ibrahima Mahmoud moo ko samp te al uxwatu buñ la ko waxee rek di nga fàttaleku hijratu nabi min makkata ila madina ba mu demee lu mu njëkk def aqa bayna al muhajirina wal ansar uxwa ba foofa la tàmbalee te Cheikh Diallo wax na ko léegi mbokk yi fi daje mooy bokk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na gën a jege nag am na gën a xam am na it ñoo xam ne ñoo rangoo garaatu bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu fàttale ko loolu rek dañuy xam ne Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom mooy waajuru Cheikh Ibrahima Mahmoud muy Baye Tuuti te ñu gën koo xam ci Baye Niass te bu njëkk ñu ko doon wax Ibra Asta te Baye gi lañ doon bañ moo tax ñu ko doon dàkkantalee sax Ibra Asta benn taalibe mos na ko wax ak sëriñam ni ko Ibrahima Niass ñëw na fi mu ne ko kan la mu ne ko Ibrahima Niass mu ne ko Baye Niass mu ne ko Ibrahima Niass mu ne ko Baye Niass mu ne ko waxal Baye ñëpp Baye la ñuy wax waxal Baye loolu mooy ñàkk añaan ndax mooy abul arwaax mooy bàyyi roxo yi qad qassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi am na benn arab bu ci wax yu doy waar nee na loolu Baye wax kalimatu kufru la xamut luy kufru bu fekkoon ne duut internet la koy wax rek di wax lu ko neex mu jàkkaarloog nit ñi ñu toog mu wax bu waxee dootu waxati bu xamoon lan mooy kalimatu kufru du ko wax Baye mi nga xam ne ba mu demee aji Makka gaañu ba ñuy sànni jamra yi xeer yu dal ko mu ne duñ def Iblis ana nga xam ne Baye dégg gaañu Iblis la ñu doon sànni xeer boo demee di sànni jamra yi ngay sànni Iblis ngay jam ku fàttaliku da ngay xam ne Ismaila bañ ko tëralee di ko rendi te Ibrahima waxoon ko inni ara fil manami anni asbahuka fanzur maza tara mu ne ko yaa abati if'al ma tu'mar satajidni insha allahu mina sabirin ñu ne Ibrahima ba moo mote Ismaila di dem Iblis dafa daw dem fataqisuhu udwan la sëriñ bi wax de mawdoom bi fataqisuhu udwan Iblis a daw dem ci Hajara ne ko dangay bàyyi sa jëkkër ji mu rendi sa doom ci li ajli manaamin araahu wala raahu ngir gént bu mu gént rek Hajara for ay xeer sànni ko mu xam ne foofu sottiwul mu ne fa in kaana al amru min mawlaahu bu fekkee ne ndigal li ci boromam la jógee lu tax Ibrahima lu topp ndigalal boromam mu daw dami Ismaila ne ko sa baay daf laa bëgg a rey ngir gént gu mu gént rek Ismaila for ay xeer sànni ko mu dem ci Ibrahima ne ko dalal góor gi
am sa doom rek gént doom tax nga rendi ko mu for ay xeer sànni ko kon xeer ya ñuy sànni Jamra yëpp Iblis lañ koy sànni waa ji sànni xeer bi mu dal bàyyi ne ko dafa xamul waa ji dafa juum de xam bàyyi dégg didda Iblis la wax safaanu Iblis bi man mu sànni xeer mu dal ma déedéet waa ji xamul ki muy jam la muy tolloot mooy li ñu wax ne xam da ci am solo xam dafa am solo moo tax waa ji ba mu ñëwee di aji Makka néew di wër xeer bi di bàkk yonent Yàlla Muhammad xam ngeen xeer ba muy Hajaratul Aswad di ko wër di bàkk yonent bi di ko jox dameeri góor tey jigéen benn naar xool ko mu yàgg ni kii dañ ko war a rey kii ñëw ba Makka nit ñi ak moom muy bàkk aw faram wala ci këram ndax dameeri góor yi muy joxe ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaw si taxaw xool ko ba mu yàgg ne ko yow yaa ngi wër xeer wi sax xol bee gën a wow xeer bi xam nga ni kooku aji na waaye xamul luy aji moo tax xam daf ci am solo moo tax al-uxwatu fillaahi bii Cheikh Ibrahima Mahmoud samp ko axaa baynanaa nahnu jamii'an daf ñoo bokkale ñun ñëpp boole ñu pël bi ak séeréer bi wolof bi ak saraxule bi bambara bi ak joolaa bi yaakaar naa ko xam uxwatu fillaahi xam ñoom ñëpp benn bokk lañu man mii ab pël la te séeréer yi nekk ci uxwatu fillaahi yëpp man maay seen buur kon bu ma ñëwee ci dëkk bi sax yóbbaale naa séeréer yi fi nekk ne leen seen buur ñëw na aha wala boo xam ne yàgg naa ci lool wala boo xam ne boo gisee mu gindeeku sax ci yenn yi Cheikh Ibrahima Mahmoud la jàngoon na xamoon na waaye xam-xam ba jëriñu doon ndax xam-xam bu koy nit di jàng pour jëriñoo tax li tax ma ñeme ko wax Abdoul Aziz ki ma jàngal dañ ñoo éviter ci suñ groupe daayira bi mooy oustaz yi nga xam ne ñoo jaar Union pour le progrès islamique Sénégal ci Saloum muy ittihaad jamiiyatul ittihaad li taqaddumil islam fi Sénégal ci laa nekkoon man ci laa amee sumay diplôme yëpp kii ma doon jàngal ñu dalal ma ci groupe bi ma wax suma jaar-jaar mu pare mu ne maa ko jàngal waaye moom moo ëpp xam-xam wallahi ma ne ko déet bul waxat lu mu ne ko déet mu ne ma damaa añaan te xam naa li yàlla di maye yow maa la jàngal say diplôme yëpp ci suma collège waaye li nga xam xaw ma ko te loolu Cheikh Ibrahima Mahmoud la waaye boo amee ku mel noonu doo sant yàlla te loolu yëpp kenn ku ne xam na fan la gis nga jàng am na solo mais xam moo ëpp solo moo tax bàyyi ne jagleel nañu xam yàlla daf ko koo jagleel góor gi wax na fi léegi alamul arwaax ak alamul asbaax ñoom ñaar dafa am fu ñu nekk yàlla ba mu bindee maam Adama ca alamul asbaax daf ne malaaka yi sujjóotal leen ko booba roxo ñëw gudde ne malaaka yi sujjóotal leen ko booba ñu ngi bind maam Adama malaaka yi romb ko buñ ko rombee sujjóot ba yàlla bindee roxo dugal ko ci biir jëm ne ko dugg ci roxo dafa bañ ne dama doon dugg ci safara ak leer mooy malaayika ak jinne waaye jëmm ju ñuul kon ñun suñu ñuulaay bi war nañoo neex kon boo demee ci histoire bi sax taarix siira dañ naan la kon loola rek xam loola nañu cosaanal maam Adama dafa ñuul mu ne ko jëmm ju ñuul ji duma ci dugg mu ne roxo mu ne malaaka yi sikaral leen ko léeg-léeg da ngay dégg gaal yi di saboote sikar buñ sikar nit bu yuuxoo ñu naan kay dafay caaxaan waay man dama ci doon def safaan ba rek man gis naa xale bu jigéen bugg xale bu góor ñu tere ko muy jooy ba mu jaral ko muy xaru gis naa xale bu góor bu bugg xale bu jigéen bëgg koo takk ay mbokkam bañ mu jaral ko mu dogoog ay mbokkam ngeen ne ko bu ko yàlla war a jooy li may wax ne yéen ñëpp xam ngeen ko te yàlla bind ñëpp yow nga bëgg jigéen mu jaral la jooy yow nga bëgg góor mu jaral la jooy nga bëgg yàlla ñëw ngay jooy ñu ne da ngay caaxaan moo tax ñun dañ ko dégg rek moo tax bàyyi daf ñoo may dégg la ñu may moo tax laa ilaaha illa ji ñu doon wax nii kàddu la buy dem rek waaye fan la war a taa ba borom war koo jëriñu loolay problème moo tax ma Abdoul Aziz waxoon ko góor ga parce que xamoon na mbóot ma dégg ba xam na la cay taa dégg moom buñ ko waxee rek xam nañ la fay taa mu wax ko góor ga yaa nuqbatul ulama
kanzul masakini seyxul masaiki fi lislami wa diini looloo xool góor ga sulalatu seyxi Abdallahi waarisuhu xalifatu seyxi xaqan doona taxabini mag ñi añaanu noonu bara bu ñu waxee ne borom kilifa diine moo wax li bàyyi nga ne waru ko koo wax waaye hasadu taakulul hasan wala yakulul hasanat kama taakul naaral xatab nit bu demee boo yàlla di maye la yàlla di may jaamam nga di ko añaane bul wooye sa bopp sax jullit yàlla may ab jaamam lam ko may yow nga dem ba la ko yàlla may nga di ko añaane bul wootee sa bopp sax jullit xam nga cheikh bi wax na fi léegi tariixa yoon la fu ñu jëm baatu arab la lépp loo xam ne ñu ngi koy doxal rek baatal ko rek jëmm jàng taxaw tariixa mooy yoon fu mu war a jëm ah nga toppam yoon mën a yegg ci dëkk ba ñu ne yegg ci yàlla nga ne yegg ci yàlla mënta am te yoon yi dina yoon yàlla la waaye nit ñi nañ bay caaxaan waaye ay yoonu yàlla boo ci topp waroo dem ci yàlla mais nga topp yoonu yàlla dina ne waroo yegg ci yàlla te baat bi baatam arab la tariixa mooy yoon li ñuy tuddee tawhiid mooy lan mooy wéetal yàlla du loolu la li góor ga waxoon Sufyaan ke ba nga lal sa der téye sa course parfum sa parfum sol sa mbubb ba pare nag am sa làmmiñ am sa loxo am say tànk toog nga ne da ngaa wéetoo wéet ga nañ xool fan la war a nekk wéet ga lan la yaa ngi lalab der yaa ngi tudd ab baat yaa ngi tuye kurus yaa ngi yor làmmiñ taaj yor ay loxo dugg ci sam ne nga ne da ngaa wéetoo nañ xool wéet ga fan la war a doon fan la war a nekk moo tax nit ñi dañuy def rek te xamuñ li ñuy def moo tax Imaam al-Akhdari mu ne laa yajuuzu ala al-mukallafi an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Llaahi fiihi du dagan moo tax lépp loo xam ne dañ koy def dañ ko war a xam bàyyi loolu la ñu dimbale muy Cheikhul Islam loolu la ñu dimbale dañoo dimbale li ñuy jàng yëpp ñu mën koo dégg man doon wax gaa ñi ne ñoo ñu nga xam ne moom la ñu wax de ñoo doon dajji yëfi mag ñi dama koo dajji ba sonn man mii dama dajji gaa yi def nii dama koo dajji ba sonn gaa yi dañoo dajee gu kii ma dajee buñ dajoon kii may dajee ñu may li ñuy def parce que maa ngi ci jiitu ay at maa ngi ci di dajji ñu may conférence loolu ma gën a mën a wax arab ñëpp gën a bañ mag ñi taalib yu ne ma di ko taalib di xas mag ñi bu ñu waxee ébaadu yi ma nekk seen daaiya di wax luñ ñi ragal a wax rek man pël bi maa ko ñemee wax waaw noonu la xam nga li tax doomu aadama boo gis jëxaloo nekk ci moom waaw xam nga ñoom séeréer yi moom ñoom nañ def ndànk rek nañ def ndànk rek xam nga ñoom wala yàlla may la benn may ñu bàyyi ko si ndaw dem visite xam nga yoon Yàlla Moussa fa la nekkoon waaye du cosaan égyptien algérien la képp yi ñoo fa nekkoon ba diine ji commencé jolli Égypte ñu daaw dugg si côté Fouta tukulóor yi lànk ñu ñëw fii leen mujj si ci côté ndox mi Babacar xam na fi ñuy wax njëkk ñu sës ci géej ak nguur gi dootu jamate amatuñ buñ jëm waaye njàng bi lu mu yaatu dégg ko lal bu dégg amul mënta jëriñ moo tax borom way téere ba ne yaa sabyatan asbahu sayin bil maha tara kusama bayna al asjari naqa imma tara rasi haka lawnuhu tarata subhin tahta asyali tuja yaakaar naa ñi xam duray du xam nañ li may wax wastaala mubyadu fi muswadihi misla istiaali naari fi jaslil xada xam gis nga li muy nirale kooba ga xam nga séeréer dañoo wax ne a ñaaƴa fa sax a niidanga daat la mayu ñaaƴa fa sax a niidanga daat la mayu doxinu mbët bu yéexee rek ñeex maa bëri waaye mbët ci den rek daw lay def moo tax ñun fi ñu toll li sëñ bi doon wax léegi loolu lañ bëgg loo xam ne dafay dundal roxo yi loo xam ne li lënt li dañu koy tinkee xamal ñu ko loolu la Baay wax aw jabani xaqan li jabril kasri
man dañ maa amal pour ma jàng damm yi xam nga pël bu sàmm fukki at ak juróom-benn waroon na doon jaahil waaye bu demee boo xam diine ba mën a wax ci diine mën a jëf ci diine ci fukki at ak juróom-benn nga def sa ndaw war naa sori loola la koy ma yëpp dégg loo jàngoon nga bàyyi ko nga ñëwaat la nga jàngoon yëpp nga toog benn bés nga dégg lépp da koy def. maa ngi dégg suma sëriñ ma ne bu la montalee xaw ma récepteur xaw ma ni ñu koy wax waaw buñ la ko montalee nga dégg la gaa yi doon wax yëpp am ta li góor ga waxoon lawlaa subuurul aalamiina li ghayrihi ra'awna ilaahu ayyaanan wa ilaahu xariib loolu la si daal maa ngi wax bu toppatoo nag bàkkaar yu bëri yi nit ñi di gis ñu gis janoog yàlla waaye lu ko tuddloo janoog yàlla lan moo ko tuddloo janoog yàlla moo tax nit ñi nañ xam ñun dañ noppalu bàyyi li mu wone dafa leer te dafa set moo tax mu ne ca lay taayam la ko yàlla jox lam jox ngeen baal ma de waxtu waaye ñu ko tuddee ca lay taayam ba mu nekk ci lay taay ca la ko yàlla jox la mu am qad tamma fatihi inda mahdiyin wa qad anat jamiu rijalul kayfi tahta xtaari da ko wet yonent yàlla Isa te yonent yàlla Muhammad dafa waxoon ne waliyu aw xeetam moo ëpp doole yonentu banu Israayil yi waliyu aw xeet yonent bi moo ëpp doole waliyu banu Israayil yonentu banu Israayil yi yonentu yàlla Isa lu waxoon Mariama ba mu ñëwee ñu ne ko foo jëlee lii maa kaana abuuki imra'a suu'in wa maa kaanat ummuki baghiya foo jëlee lii mu ne leen inni axastu lirrahmaani sawman falan ukallima al-yawma insiya ñu ne ko da nga wax de lu bon li mel ni ku ko indi ci aw askan da nga wax ba askan wi léegi loolu la def joxoñ xale bi boobu xale baa ngi doog a judd keroog la judd mu yëkkati ab baaraam inni abdallahi bàyyi bu nekk tamma fati inda mahdiyin wa qad anat waaye nit ñi war a ñoo dégg yonent Yàlla Isa mais la yonent Yàlla Isa wax alquran wax ko mu leer nañ bàyyi ne la qad tamma fatihi inda mahdiyin da nga waaye Ibrahima Niass dégg ko yonent Yàlla Isa moo tax ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem fokk ñu góorgóorlu nag fokk ñu sonn du ñàkk de fokk ñu sonn parce que bu ku jàng saari man waslal xawaani ku ko jàng ko ne xam ne bàyyi sonnoon na te pourtant yàlla may na ko moo ne yàlla may na ko waaye terewul ne sonn na kam xalilin xat jafaani du moom moo ko wax rubba sinwin kuntu arjo du moom moo ko wax wa nahaani wa lahaani wa sajaani wa nafa du moom moo ko wax xam ngeen ne sonnoon na laa min farsan ali xat dahaani ma dahaani kon coono am na fokk nag ñu sonn ñii sànni xeer di sànni xeer ñii sànni birig di sànni birig mais yow yoroo casque de loolooy taalibe waaye yoroo casque bàyyi ñuy wax di wax rek gis nga li ñu gëm ni ak li ñu xam ni parce que dafa leer ki ko xamut a ko xamut xam nga mbott bañ ko waxee ne lu gën a diis ci àddina mu ne xorom ñu ne ay mbott boo bay font yow loo xamee ne xorom dafa diis mu ne ponka la ko yëngu dëgg ma xam ne xorom dafa diis moo tax gars yi coow dañoo ñamul li ñu ñam rek li tegu suñ kaw moo tegu seen billahi bu tegoon seen kaw du ñu wax li ñu wax moo tax maarifatu billahi ku ko wetti da ngaa amul cër xam nga yonent yàlla Moussa dafa waxoon yàlla uriidu an anzura ilayk loolu la waxoon dama laa bëgg a gis yàlla dama laa bëgg a gis waaw ah loolu la baaxee ma yàlla ma gis na sunu sëriñ si Ibrahima Mahmoud ñu xam ne yàlla daf ko may hikma mu ne la Moussa ñaan loolu la Ibrahima ñaanoon bay tuuti loolu la wax mu ne nit ñi xàmmewuñ de Moussa lu mu wax yow yàlla ay ni may ma jox ma dimbali ma man laa gis ñu ne Ibrahima daf ko wax ne ko won ma nu ñu dekkale ku dee man bu ma la doon won nu ñuy defaree téléphone doo ma gisaale man mi koy defar ah man bu ma la doon won nu ñuy defaree téléphone ma la koy won man mi la koy won doo ma gisaale kon Ibrahima ñaanu doon gis yàlla nit ñi dañoo dégg rek waaye nag Moussa ni ko waxee moo teggiwul yàlla dama laa bëgg a gis loolu boo ko waxee sa bàyyi sax ngeen xeex bàyyi su meekoon ma gis la ngeen xeex dafa amul teggiin moo tax maarifa
ni ko nit ñi li dañoo xamul ci biir rek waaye ku ko xam doo sonn moo tax Baye radiyallahu anhu ñun ñi nga xam ne ñoo bootu ci gannaawam lu ne dañ ko rek man bii suma Baye amul lu mu dajut ci man Cheikh Abdoul Aziz ñi xam na ci dara amul lu mu dajut ci man neexal bu neexal nañ ko sëriñam ñëw na bàyyi koo dëkkam dawal otom ba suñ dëkk ne ma dama laa bugg a dëggal bii nga dem Arabie Saoudite jàngi ma defal la nangam waaye nga bàyyi taalibe bàyyi nga ma ne ko bugguma Arabie Saoudite bugguma sa bii bu dee pour bàyyi rek la moo may tax a dem Arabie Saoudite sax aji Màkka lu muy fi aji Màkka lan lay fi yonent bi nee na am na ñoo xam ne ñu dem naan labayka allahumma labayka ñu naan ko laa labayka ah lu waral loolu moo tax nit ki la muy def na ko xam gis nga nit ñi nañ bàyyi xel ne tariqa yii dafa am lu ñuy firi lu tolloog jamono nga xam ne boo ko ñamee te foroxaay nga bëgg ci foroxaay nga bëgg boo ñamee ne forox rek nangul ne dafa forox waaye ni gars yi dina xamte nga dugal sa loxo ñu dóor la nga ne jiit te saako sukar laa daj te fekk ab kuur lañ la dóor nga bëgg sa morom dugal fa ñu dóor ko ngeen demee ci internet da ngay gis gars yi di ko naxante dugal sa loxo rek waa ji jàpp la dóor nga roñ sa loxo ne la ba fa daj waa ji yow sa morom yow dugal loxo moom tamit ñu dóor ko loolu coxor la mais comme dóor nañ la kay muccalam ñi des moo tax bàyyi dafa bëgg a muccal ñëpp gannaaw ba mu xamee yàlla ñëpp la bëgg a muccal moo tax mu ne askan xeet bi su ma jubli ci ñoom mooy ma amoon la ñoom ñëpp yóbbu leen ci péyeb yàlla bi te foofa nag ku fa dem tere ku demul ci péyeb yàlla bi xam nga dafa am soo benn bokk boo xam ne dafa maa mos a woo salaamaaleykum waaleykum salaam imaam foo nekk ma ne ko maa ngi police mu ne ma police ma ne ko maa fi indi sama bopp de pour mu leer xam nga foo xam ne nag may dem yow nga demee ba sa ko moo gën ñu yóbbu la comme Baye xam ne nit ñi moom péyeb yàlla bi foog ñu dem fa dem yóbbu lu baax wala dem yóbbu lu bon mu ne fexe leen ngeen am lu baax mu yóbbu leen ci péyeb yàlla bi mu ne suñu jubluwaay nag mooy yéen ma baaxal leen yóbbu leen ci péyeb yàlla bi te yow boo bañee da ngay dem ah baax la allahu akbar allahu akbar allahu akbar ñun ñooy taalibe Baye won ko mbokk yi yëpp déclaré ko it mbokk yi dégg nañ wax yi nga xam ne moom la mbokk yi wax ci Ibrahima Mbodj mii doon it nag ab séeréer la waaye nag mu ngi jéem a baax soo benn mbokk séeréer dafa dema yàlla dafa wàcc diine ji ci arab yi ñuy xeex rek yàlla jël ko jox ko tukulóor yi tukulóor yi amatuñ jot ñoom ñëpp ñuy bëccëg rek léegi yàlla jox na ko séeréer loolu moo ñu léegi diine ji yàlla jox na ko ci teg na ko ci loxo séeréer kon nañu góorgóorlu te it nag ñoo ngi góorgóorlu lool ñoo ngi góorgóorlu wax dëgg yàlla ñoo ngi góorgóorlu parce que liggéey bi dajale mbooloo mi fii te du ngel xam ngeen ngel nga doon séeréer dajale mbooloo mu toll nii te du ngel mooy li séeréer di dégg di fecc rek xam nga ko waaw loolu moo nekkoon puugal ba bu njëkk nga dajale mbooloo mu toll nii te du loolu te nga nekk séeréer waa ji góorgóorlu nga moo tax Baye Niass liggéey na lu yaatu wala sax ma ne sëriñ si nekk Sénégal fii liggéey nañ lu rëy moo tax ku leen nar a beccengal ku nekk yàlla weer la Allah parce que ñoom soxla woowu ñoon lu dul yàlla xam nga góor gi nga xam ne benn waaye romb na ko di jaay ay weñ yu rawaasu weñ yu wañaar yooyu ñu wax rasul ay mu ne woo leen ma ko waaye mu ñëw mu ne ko rasul yi loo koy jaay mu ne ko nangam mu ne ko jënd naa ko yëpp ñu ne ko sëñ bi la koy def mu ne naa jaay rasul rek ma bëgg rasul jënd rasul moom xool noonu lay jaay rasulullah la doon wala kooku bëggam toll noonu si yonent bi yow nga ne kooku day torko waaw kooku bëggam toll noonu si yonent bi nga ne day torko xoolal loolu waaw Cheikh Ahmad Bamba moo tax ñun tamit nag wax dëgg yàlla mag ñooñu lañ jàngoon lu mu néew respecté woon nañ ko dafa am soo benn waay boo xam ne dama indoon ngeen baal ma boisson bi ñu wax trois mu ne ko lii dama ko naan mu ne ma ne ko dama ko wóoluwut mu ne ma dara ñëw ci ma ne ko maay ko wóoluwut am naa ci doom maa ko wóoluwut wóoluwuma ko mu ne ma
ma ne ko yii wóolu ko ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne lu xaraam benn toq boo ko ci naanee dootoo amati li jaaba ci yàlla julit daa war a moytu lu muy lekk ak lu muy naan mais du lu ñëw rek nga bëgg a naan amul problème amul problème xam nga yow xam nga am na problème Seydina Abubakar mu ne kullu lahmin sabata fi suq fa naaru awlaa bi moo tax lekk bi ak naan bi fokk ñu bàyyi ko xel ñu ne ma Alaaji dañ koy indil boisson ma Alaaji bàyyi nit ko boisson di ko lii kat naan la de mu ne dajil ko jox ko mu ne butel ko Alaaji saañu fekk fu ñu koy saañee du ko sañar ci xoolal war a ko boobu loolu lay war a ko butel ko Alaaji saañu fekk fu ñu koy saañee du ko sañar ci waxuma la di ko naan mag ñi foo lañ doon ñu nag wet ñun yëpp fii foofu de foofu ñu bàyyi xel moo tax li jaaba yi manqué parce que amuñu waroo sàmm wuñu maa ngi jàll ci sujet débat bi ak jataay bi guddal wax ji waaye di sant Cheikh Ibrahima Mbodj Cheikh Abdoul Aziz ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla Cheikh Mohamed ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak wërsëg lii sa baay moo ko liggéey lii baayam moo ko liggéey du sama baay de du bàyyi keneen it baayam a ko liggéey nit ki nag boo ko fekkee tool baayam bàyyile ko rek wala nga ne ko jaajëf waaye bul ñëw mukk bugg a fexee nangu tool ba tool ak baayam ko fekk bàyyile ko rek wala nga ne ko jaajëf Cheikh Mohamed lii sa tool baay la moo doon sonn ci ñun guddeeg bëccëg di xuloo ñun guddeeg bëccëg ñu jaral ko lu du lekk du naan du noppalu ndax ñun kenn ku ne xam na loolu Cheikh Ibrahima du lekk du naan man maa ngi fàttaliku mu ñëw tuddal bàyyi ko kaw tuddal si ma suma doom ñëw toog ci jeetaay ba ñu koy bësal tànk mu ne tànk mu ne ba may ñëw suma oto dafa paan ma dugg cette place te place gannaaw ba sax laa am te bëgguma tardé tudd bi mu naaj ba ëpp moo tax ma dugg ci place gannaaw mu ñëw ñu koy bësal tànk yi daf ma métti yoon nga may oustaz may jooy mu ne ba lii du dara te xoolal kooku te du dara lu ma ko jox moo tax nit ki boo ko bëggee jëriñ da nga koy bàyyi xel moom nag daf ñoo bëggoon a jëriñ moo tax mu bàyyi ñu xel gannaawam nag ñun tamit nag bu ñu amee jom am ngor foog ñu topp ci li mu doon def ci tànk yooyu la Cheikh Mohamed nekk Abdoul Aziz nekk am ci war wu yaatu di ko bay man mii ba may ñëw ci Cheikh Baye Tuuti ci loxoom laa jaar ba may ñëw ci Baye Tuuti ci loxoom laa jaar moom moo ma yóbbu ba ci moom ci Baye Tuuti ba ma paree moom lépp lu may defati ci moom la ma digaloon ne ma demal ci Abdoul Aziz loolu nag wax dëgg yàlla ñun tamit ñu nangul ko loolu te kenn ku ne xam na ne ku yàlla may la nit ku yàlla may la te boo amee ku yàlla may nag nangul ko la ko yàlla may nañ ko ñaanal yàlla wéral cëram te guddal fanam yàlla ko yàlla defal Cheikh Mohamed ñu ngi lay ñaanal taxawaay bi yàlla ko yàlla yàggal te dana yaatu nag incha allah dana yaatu taxawaay bi dana yaatu te wér gi dana am te fan wi dana gudd loolu moom ñu ngi la koy ñaanal te dañ ci doggu ci li lay ñaanal ne li ñuy ñaan dafay am ndax li ngeen wax ne ñaan leen sa borom wa antum muqinuna bil ijaba ñaan leen seen borom fekk yéen a ngi wóolu ne li ngeen di ñaan day am li ñuy ñaan day am Ibrahima Mbodj jërëjëf ci taxawaay bi waa dëkk bi sant nañ leen gërëm leen dañ lay waxal la gaañ a waxoon rek fan nga te ñëwee na bu asaxoraatam waa gama ñëwaa ba waxoon mbaax gi nga def ba mu toll nii daa war a yokkoo ya war a dellu gannaaw béy bi fa mu doon dund ba sax si kii war na fa mën a continuer dund ba dee mais fa nga ñëwee na ba saxoraatam waa gama ñëwaa ba waxoon macha allah ñun waa ñoom saa séeréer saa fenn moo ëpp fii daanaka suñu séeréer yi déggalante wuñ waaye nag Paloor waaw macha allah ñu ngi leen di sant di leen di gërëm di leen di ñaanal yàlla defal leen tawfiq ak taysir xam naa suñu séeréer yi ma waxal leen ci ñaari baat rek yoo xam ne xam naa ne séeréer bu ko man rek maag yow mën nañoo daal di sant ne ko apaja daka kadan fa adat daka kadan anim daka apaja daka kadan nake ngodo ko daka kadan nake ndax adat daka kadan nake ngodo ko apaja daka kadan nake séeréer bu mën a wax loolu rek xam naa ne yaa ma wax ci séeréer am na séeréer bu fii sax dem përi ay baat te man nga wax séeréer yi séeréer bu déggul séeréer apaja daka kadan fa adat daka kadan anim ndax apaja daka kadan nake ngodo ko daka kadan nake ndax adat daka kadan nake ngodo ko apaja daka kadan nake
xam nga lu muy firi ñaari yoon yu galanu ak ñaar reen yu galanu xaw ma ndax ñaari reen yu galanu ñoo galanu ñaari reen yu galanu ñaar reen yu galanu ñoo galanu ñaari yoon yu galanu boli di pali di heɗaɗi ɗiɗi pali ñanana boli ɗiɗi pali ɗi pali ɗiɗi pali ɗiɗi pali ɗi pali boli ɗiɗi pali جزئين لقيين وطريقين لقيين لا أعلم في جزئين لقيين لقي طريقين لقيين أو طريقين لقيين لقيين جزئين لقيين السلام عليكم ورحمة الله